seen émission gàncax gi ak Serigne Mbacke Lo lépp lu leen lënt ci gàncax rek fii ngeen koy amee ak Baye Cheikh Lo Bichri. kon nag émission baa ngi noonu ci Bichri Ngabou TV Ngabou Xam-Xam TV. abonné leen. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet Bichri Ngabou TV mbokki internet Ngabou Xam-Xam TV mbokki internet yi nga xam ne yéenay safoo seen site yu màgg yi nga xamante ne lu bees rek lañ leen di indil ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen mbokk yi tey nag ñu ñëw si loo xamante ne maanaam lu yéeme la waaye tamit loo xam ne mbokki jullit yi ñëpp a ngi koy romb te xamoon njariñ li te bari nay njariñ lool loo xam ne mën nañ see jariñoo tey nag ñu doxoon sunu tànk seet si woon ki nga xamante ne mooy Serigne Mbacke Lo Xasida Ngabou ñu seet si woon ko ndax mu wax ñu njariñ li nga xam ne ñoo ngi koy romb war see jariñoo te xamul nun siy jariñoo moom garab gi di tudd poftan moom garab gi nga xam ne di poftan mu bari ay njariñ lool te sama classe gi xamul njariñ li lan la te bari na lu ñu yittewoo war koo faj ci poftan mi mën na ko see jaare mu yomb ñu lool gaaw ñu lool tey nag ñu dikkoon nag ànd ak Serigne Mbacke Lo rek mu mayoon ñu si mu bëgg ñu see may ay secret yoo xam ne dañu koy jox may ñu ko te yàlla rek tax kon nag mbokk yi yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a xam lan mooy poftan lan lay jariñ déglul tey di nga dégg lan yow mi nga xam ne da ngaa bëgg loo xamante ne maanaam poftan mën na si ba moo si ëpp doole da nga koo bëgg a xam déglul tey di nga ko xam Serigne Mbacke Lo Xasida Ngabou dana si indi ay leeral waaye nag benn bu nekk nag benn la siy maye benn bu nekk benn la si maye képp koo xam ne bëgg ngaa xam yeneen yi rek da nga ñuy topp danañ dikkaat indiwaat ko mu mayaat si ba baa njariñ yëpp di jeex ndax njariñ yi bëri na lool kon Serigne Mbacke Lo ginnaaw bi nga xam ne nuyu nañ la siyaar la di la bàyyi rek nga nuyoog mbokki internet yi ñu commencé si li nga xam ne mooy garab gii di poftan auzu billahi mina seytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min rijali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa dhurriyataha min aseytaani rajim rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya ila billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi leen di nuyu di leen siyaara te di leen ndokkeel ci yow njiit li yow Serigne Cheikh Lo di la siyaare bu baax ñuy Baye Cheikh Lo Bichri di la siyaare bu baax ak technicien bi ñu àndal di Serigne Fallou Sey di siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñëpp ñoom nga àndal liggéey bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci scène bi di ci liggéey muy Bichri Ngabou TV di am mbégte lool ci sa teewaay fii naka noonu di siyaare waa Ngabou Xam-Xam TV man mi di wax ak yéen di njiit li di la siyaare bu baax Serigne Baye Cheikh fas yéene ñëw rek ci laaj yi nga xam ne moom nga ñuy laaj ci poftan ñu ñëw rek def ci laay biir ndax xam-xam moom ni ma koy faral di waxee rek fa muy jugee du fa jeex fa muy jëmit du fa fees kon nag lépp njariñ rek lay doon ñu fas yéene cee jariñante incha allah rabbi taala bisimilah macha allah Serigne Mbacke Lo ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax mbokki internet yi ñu leen di fàttalaat ne Bichri Ngabou TV lan àndal si jotaay bi waaye tamit ànd si Ngabou Xam-Xam TV kon mbokk yi moo ngi noonu yow mi nga xam ne abonné goo abonneel ndax nga mën a topp njariñ li fiy jugee kon Serigne Mbacke Lo li nga xamante ne moom lañ bëgg a waxtaan tey muy poftan nag mu mel ne damaa gis ne garab goo gis dana am ren waaye tamit dana am ay meññax si kaw poftan am na ren am na bant am na am xas am na ay xob am na ay doom am na ay tóortóor léegi loolu lépp nag am na loo xamante ne moom lay jariñ waaye xam naa li nga xam ne moom la ñuy njëkke mooy ren yi poftan si ren yi poftan daal ngay dikk rek doonte benn nga ñu si may nga may ñu si benn comme noonu nga ko waxee macha allah kon Serigne Mbacke Lo lan mooy njariñu ren yi poftan jërëjëf Serigne Baye Cheikh poftan dafa doon garab gu bëri njariñ doon garab goo xam ne dafa lëkkaloog doomi aadama yi ci seenu dund doon garab goo xam ne ni nit di dunde deretam di daw boo ko jamee mu naaj ci poftan yi noonu la mel waaye moom poftan nag dafa làmboo ay njariñu neen yoo xam ne nit ñi buñ ko xamoon saa yuñ xëyee dañuy dem di wuti poftan di ko jëmbat ci seen biiri kër ndax njariñam lu yaatu lool te bëri ba tax na Baye Cheikh njariñul poftan ni nga ko waxee léegi rek bu ñëwee ci li nga xam ne mooy reen yi njariñ li bëri na lool waaye dañ ciy indi lenn rek def ko ak laay biir jagleel ko nit ñi képp koo xam ne cat daf laa soran cat nga wut reenu poftan reenu poftan nag soo koy wut da nga koy wut dañ lay wax ne boo koy wut ko waxtu wi nga xam ne moom la jur gi jof si mooy comme daanaka waxtu wi ñu toll nii di waxtaan nii nga dem ci poftan nga gas reen bi reen bi nag boo koy gas da ngay moytu sa takk ndeer tiim ko tiim reen bi nga xam ne bu dee waxtu wi boo koy gas ci wetu penku gi ngay toog jublu saw gas ko soo gasee ba yegg ci reen bi nga tari faatihatul kitaab na ko poftan naam lay nga dagg ci loo xam ne boo ŋawoon sa gémmiñ basa ŋax fi muy yem nga dagg ci lu toll noonu nga def ko ren takku ko loolu Baye Cheikh képp koo xam ne def nga ko nga def ko
ab maanaam boo daggee noonu nan koy noom toll noonu nga dagg ko noonu nooy ŋaawee sa gémmiñ maanaam comme boo doon ŋa sa gémmiñ fi ŋaa bi toll fi ŋaa bi yem rek lu toll noonu boo ko jëloon dagg poftan bi nga natt nii nga da nga ko siy natt boo doyee nii fii nga ko teg ak nii nga ŋaaye fi mu yem noonu nga xàmme ko nga dagg loolu ngay dagg nga def ko galante ko cat du la mënal dara wala képp koo xam ne bëtam maanaam làmmiñam dafa aay wala li ñu wax naan borom làmmiñ ñu nga xam ne lu mu tudd boo xefee ay am ca lu yow bu la tuddoon lu mu la nar a ñëw ci yow dana delluwaat ci moom te it soo bëggee nag mu jariñ la dëgg-dëgg boo koy takk da ngay wax auzu billahi min sarri famin wala hayn tufli ko ci doog koo takk moom képp ku ko def joxe naa ko addiya rawatina mboolem ñi nga xam ne ñu ngi lay topp bëgg ndeysaan loolu moom képp koo xam ne yàlla dogal na nga def ko cat moom bu rëy semmal waaye yow da nga bokk ci ñi nga xam ne cat moom dana la fa baax insha allahu rabbi taala macha allah kon yéen ñi nga xam ne yéen ñi nga xamante ne cat da leen a sonal lool kon secret boobu mat naa def kon nag boo leen ko jëlee jëfandikoo di ngeen si gis ay résultats kon Serigne Mbacké Lo ba tey ñu jàll si li nga xamante ne mooy moom mi nga xam ne mooy poftan te garab gi nekk suñu ginnaaw nii ñu taxaw si ginnaaw wax nga ñu si li nga xamante ne mooy ren ji lan mooy njariñam benn tax nga ñu si indil ndax xam naa ne ëpp na loolu fuuf waaye benn nga ñu si mën a may ëllëgee nga indiwaat yi si des Serigne Mbacké Lo xasum poftan lan lay jariñ xas mi waa Serigne Baye Cheikh poftan moom foofu moom yaakaar naa du gëw ma ne danaa ci sori ndax lu mën a tasum réew moom ëpp naa xalaat dadul jariñ di wax ci yenn di ba tax ñenn ñi mën cee def luy lor waaye loolu moom pour wàllu xeex la rek koo xam ne da nga ne ci barab ñu di la xeex wala nit noonu la te defoo ko dara nit ku lay noonu te defoo ko dara wala nit daal moom dalaa bëggul rek fu mu la gisee daal xolam du neex loolu moom am na yoo xam ne darut kii daal ndax nit ñi bokk nu yam comme man sama classe gi ni ma mën a muñe nit man maa tooñ ba tooñar bi ma muñ ko te yàlla tax du ñëpp noonu la ñu mel moo tax am na ci yoo xam ne moom su ma ci tàbbee man na maa def loo xam ne dana bëri ñoo xam ne mën nañoo lor seeni noonu te bu boobaa loolu du gën waaye daal na nga bàyyi xel ne xas mi moom lu jëm ci wàllu xeex ak gàddaay loo nit wala tey jii nii moo xam ku am xam-xam wala ku am alal wala koo xam ne dara jaam rëy na ba tax mu beew ba bëgg laa dëggaate moom am na yoo xam ne boo ko ci jëfandikoo moom dana doy waar looloo tax nag xam naa damay junñu noonu rek waaye boobu moom du doon lu may génne ñëpp di ko bàyyi xel ndax lu mën a tasum réew moom dañ koy lëmu rek boobu moom maa ngi koy tuub di ko jégal waaye dama ci junj lool rek ñu jàll ci beneen xam naa macha allah luy tasum réew moom kenn du ko génne waaye tamit képp koo xamante ne kii nga si rek incha allah daan si jublanteeg yow kon macha allah Serigne Mbacké Lo comme loolu nga xam ne nga ñuy wax si xas mi waaye bant bi moom bant poftan gi bant bi nga xam ne moo yor yëpp bant bi moom lan mooy ay njariñam waaw jërëjëf Serigne Baye Cheikh bant poftan moom dafa baax lool ci koo xam ne day tëdd di tiit kuy tëdd di tiit su wutee bant poftan lu mat xasab comme ci buy tëdd ci néegam bu dee néegu ñax la li ñuy wax balgand ci la koy roof xam ne fi muy tëdd rek da koy tiim loolu moom ku koy def ku ne bu dee rab wala saytaane la wala lu mën a doon moom du ko jéggi mukk bay jokkoo ko rawaanam ba di ko tiital waaye bu dee koo xam ne fi mu nekk du demewul noonu mën na koo def ci lalaaleem rek ci fi muy tëdd rek bu ko defee incha allah di ci tëdd loolu moom dana ko musal lool ci lépp loo xam ne lu xeetoog tiit la moo xam nag muy lu saytaane di sabab moo xam muy lu rab di sabab moo xam benn bant la siiwut wala benn rek ci lu tolloo xasab nag mooy xasab leeral ko ndax am na ñoo xam ne xamul xasab mooy lii daanaka lii mooy xasab waaw mooy xasab lu toll noonu rek la ciy wut mu roof ko ci balgandam wala ci biir néegam mën na ko takk sax ci biir néegam ci bunt bi nga xam ne kuy dugg da koy tiim kuy génn mu tiim ko ndax loolu poftan daal njariñam moom kenn mënut a wax lépp dëgg kenn nañ ci mënut a yem ci lu boobu am solo incha sax allah macha allah kon Serigne Mbacké Lo si boobu nga xamante ne joxaan nga ñu ko kon ñu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax mbokki internet yi waaye tamit Serigne Mbacké Lo ba tey poftan bu ñu waxee si ren yi wax si xas mi wax si bant bi des na xobi ak tóotóor yi lan mooy njariñu xob yi moom xam naa yéeme na moom Serigne Baye Cheikh xobi poftan nag muy lii dafa bëri njariñ lool Serigne Baye Cheikh buñ ci doon wax sax man doy na sëkk rek ab émission te duñ ci doon wax suba ba ngoon du tax mu jeex moom xobi poftan ay njariñam ci nag ci lu jëm ci wàllu ubbi ak lu jëm ci wàllu toccal ay njabar ak lu jëm ci wàllu gàllaaju kër rawatina nag gàllaaju kër fu ne nit ak ko fay wuti ji te gàllaaj gi ci gën a yéeme moo nekk nii mooy poftan mii moom poftan mii nag dama lay wax ne rek boo ci jëloon juróomi xobi poftan rek nga jël ko xob bu ci ne nga bind ci ayatul kursi nga suul ko ci ñeenti xibla yi benn bi nga def ko ci digg reeru bi Baye Cheikh loolu ku ko def sa kër lu bawu ko te suñu borom fi lay bàyyi kër gi moo xam lu mu mën a doon kort ak njabar ak ku ñëwoon ci kër gi di ko fi suul sax
moom bu ko fa defee moom na xam ne moom mi ngi lor boppam ndaxte nam ko fa def woon noonu lay delloowaate ci moom kaaraange kër la goo xam ne foo ko natt weesu na ko ci baax goo xam ne baax na ko ci kër moom poftan mii ak donte ne suuf suñu yàqoon la bu dee nag suuf soo xam ne dañ ko yàqoon moom li gën mooy boo bindee juróomi xobi poftan yi nga jënd ci juróomi ayatul kursi yi benn bi da ngay dem ci li ñuy wax ci maa ngi fàtte tur bi sax nu mu tuddati mooy looluy law rek yomb yooyu nga xam ne day am ay këgëstal nii nga jël yomb bi yett ko ba mu kii yett kaw gi jël benn xob bi dugal ko ci biir yomb bi tëjaat ko def ko ci digg kër gi loolu moom bu doon ne suuf sax dañ koo yàq moo xam raba ko yàq moo xam jinne moo xam lu ko mën a yàq loolu moom dana fa tuxoo moom insha allahu rabbi taala moom xobi poftan nii beneen bi ma ciy dolli it boobu moom naa ko ci dolli rek ndaxte xam naa ne bëri na luy sonal nit ñi jigéen joo xam ne dafa nekk di matu toll ci matu mu doon loo xam ne dañuy ragal opération yu demee noonu ngir mu bañ koo gaar suñ demee ba xam ne maanaam mi ngi toll ci mat wala maanaam mi ngi tàmbali ci li ñuy wax di yëg ne moom mi ngi jëm ci matu bu boobaa na dem ci poftan comme poftan gi ni ma la mën a misaal comme xob yi nii ci suuf xam nga xob yi sëñ Baye Cheikh xob yi dafa dëpp kay doo ko jël xob boo xam ne dafa daanu te dëpp wut nga jël ko xooj ko ci kaasu ndox jox ko kii matu mu naan ko sëñ bi loolu yéeme na dana am doom ci jàppandal te kenn du ko opéré insha allahu rabbi taala moom poftan moo tax suñu borom bindul dara ci hasard waaw lan la laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta sajara garab googu nag dafa yóbbaale mbooleem garab yi te it yonente yàlla Suleymaan noonu la ko ci yàlla joxe woon xam-xam bu yaatu xam-xam yooyu yëpp mi ngi fi ndax waxallama aadama lasmaa kullaha kon nag moom daal nañ ci yem foofu macha allah kon daal Sëñ Mbacke Lo macha allah wax nga tamit njariñu xob yi mu nekk lu am solo kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax rawatina li nga xam ne mujjee nga ko mooy kuy matu ñi xalaat dañ ko opéré am dañ ko opéré loolu moom waxuma la góor ñi sax waaye mbokki soxna yi ñoo ko war a defal seen bopp ndax man see dimbali ko ndax opéré nekk na loo xam ne lu metti loolu la kon Sëñ Mbacke Lo ginnaaw bi nga xamante ne leeralal nga ñu moom xob yi leeral yu am solo yooyu may ñu si tamit ay secret yaakaar naa ñaar nga ñu si may bu ne benn la waaye bii moom ñaar nga ñu si may ndax sax xër gu ëpp waaye Sëñ Mbacke Lo ñu gisaat si ba tey moom xobi poftan mu mel ne lu am ay tóortóor moom ay tóortóor daal lañ si gis ay tóortóor yi lan mooy njariñam moom jërëjëf Sëñ Baye Cheikh xam naa lii mooy tóortóor poftan mooy tóortóor poftan Sëñ Baye Cheikh gis nga lii képp ku doon ab commerçant te bëgg rek di jaral njarte waaw des na ci defit bayre yu kéemaane ngir ku bëgg a siiw rek waaw yooyu nag moom xam naa yeneen lay doon waaye daal biñ ciy joxe rek te yem ci nga xam ne day doon loo xam ne amul bind amul dara da ngay ñëw rek wut ko da ngay dox ba jub poftan gi nga tari faatiha na ko poftan naam lay waaw jënde naa la faatiha bi léegi naam lay lan lay mooy lan naam lay gépp garab goo xam ne amul dëkk lëy nga koy santale gépp garab goo xam ne dafa am dëkk ñas lañ koy santale loolu nag day mbiri biir yoo xam ne du lu ñuy biral ci kaw waaw waaye daal lépp rek ndax garab dafa bëri baatin te xam naa ne loolu bu ma demee bay daaneel dinaa ci ñëw ci yennati ndimbal yoo xam ne dinaa ko dimbale ñiy wuti garab ngir di ko fajoo waaye gis nga lii boo ko taree ne ko naam lay lii nga ñëw fii mu soqi ko nag doo ko dagg fii mu soqi ko ci ndey ji si cat la waaw fii nga dagg ko ci bu dee da ngay yor palaat nga teg ko ci palaat bu dee place bi da ngaa kii nga def ko ci place bi ci bunt bi nga xam ne kuy dugg da koy tiim kuy génn mu tiim ko Sëñ Baye Cheikh loolu moom képp ku ko def bu dee dañoo téewoon place bi sax ngir bañ dara jar fa wala nit jëloon benn xam-xam def ko fa ngir maanaam yow moom yàq sam njaay na nga xam ne njaay moom keroog lay tàggoog loolu te it da nga jaay ba xam ne jaay ndeysaan waaw lu yomb la faatihatul kitaab ngay tari na ko poftan naam lay jënd naa la faatiha bi dagg ko nii dagg nii rek ngay dagg boo yeggee bu la neexee mën nga ko teg ci sa comptoir fi ngay def xaalis bi bu la neexee nga def ko ci buntu place bi kuy dugg mu tiim ko kuy génn mu tiim ko Sëñ Baye Cheikh loolu ku ko def moom da nga sant yàlla bu wér ci wërsëg boo xam ne yàlla dana la ko wërsëgal ci sa wàllu commerce insha allahu rabbi taala macha allah si wërsëg ba macha allah si loolu nga xamante ne joxewaan nga ko muy tóortóor yi kon ndeke poftan daal si tënk daal mooy lépp ay njariñ lan lépp ay njariñ la kon yàlla suñu borom wax nga ko say biir wax bindu dara si asaar mu mel ne tubaab bi sax confirmé yi ñuy jox si garab yi lañ koy jëlee de lañ koy jëlee defar ko di ñu ko jox ñu koy jariñ kon ñun ñi ñu gën a jege ñoo ko war a njëkk a jariñoo ba noppi waaye ñàkk xam ngi rek waaye ku topp Serigne Mbacke Lo si xam-xam bi nga xam ne moo ngi koy def si wàllum garab yi loo si bëgg a xam mën nga si am sa xam-xamu bopp sax saa nga koy jàngi fenn muy Ngaabu Xam-Xam TV Bichri Ngaabu TV topp leen ñu si rek mbokki internet yi comme noonu ñu leen ko waxee macha allah Serigne Mbacke kon tamit ba tey ñu continuer moom li nga xamante ne mooy poftan mu mel ne tamit poftan maanaam jëmmi poftan daal maanaam ban njariñ la am si biir kër gu mu sax di fa màgg kër goo xam ne dafaa sax rek
dafa màgg noonu maanaam mu nekk fa noonu rek bañ njariñ la am si kër googu waa jërëjëf sëriñ Baye Cheikh moom poftan dafa bëri njariñ lool tey njariñam foo ko takk weesu na ko da nga ciy wax ba sonn rek bàyyi ñeneen ñëw wax ci ndeysaan dëgg la waaye moom poftan gépp kër goo xam ne nekk na fa rab du yab kër googa rab li sonal nit ñi du yab kër googa ak sonal nit ñi waaw du yab kër googa beneen ba ca tegu yi moom poftan gépp kër goo xam ne yàlla dogal na mu nekk fa saytaane it du yab kër googa saytaane kon de loolu mat naa jëmbat du si yab kër kër yi googa ndax saytaane yi dañuy ay façon xam naa loolu sax bëgguma ci waaye day ñeenti saytaane te benn bu ci nekk ci li muy dox si li muy dox daa am saytaane yoo xam ne ci ngelaw la ñuy dox am saytaane yoo xam ne ci reen la ñuy dox am saytaane yoo xam ne ci ndox la ñuy dox am saytaane yoo xam ne ci sawara la ñuy dox moo tax saytaane yooyu yëpp benn bu ci ne ak la koy fekk boo fekkee la war a fekk may dox ca ndox nga bëgg ko fekkee lay dox ca sawara du tax nga mën a saafara nit ki loolu nag day ay mbir yu xóota xóot yoo xam ne xam naa du jar sax ñu ci yaatal waaye poftan daal gépp kër goo xam ne am na fa ñi nga xam ne sax dañuy yanu ab safaan ba ci am na ci yenn ti làkkikat yoo xam ne sax sa kër buñ gisee ne am na poftan duñ ko ñeme di fa dugg yu bëri ndax xam nañ ne buñ fa bëggee def dara luñ fa defaat day delluwaat seen yoon ndax poftan day delloo ak tooñ te poftan képp ku yanu am musiba jëmee ko ci kër te kër gi poftanam fa saa yoo ko fa defee it moom booy demaat it la nga fa defoon moom sa kër nga koy fekkaat moo tax poftan dafa am njariñ lool njariñ loolu nag mu bëri tax na am na ñoo xam ne duñ bëgg nit ki di ko yar ci këram moo tax léeg-léeg dañ naan la poftan boo ko yaree sa kër bu tollee nangam day bu mënee yeewu nag day def nangam loolu lépp dañ koy wax rek ngir bañ nit ki yor ko ndax dafa bëri loo ca xam ne da nga koo mën a dafa mën a tukkal adduna moom poftan ñu bëri nag looloo tax ñu koy xaw di daw ak di ko ragal waaye poftan daal njariñul kese la loolu moom maa ngi la koy xamal sëñ Baye Cheikh poftan njariñul kese la te poftan léppam njariñ la bant bu tooy beeg bu wow beeg yépp xam naa ne sax li may daanele mooy boo xoolee comme tey ji doomu poftan sëñ Baye Cheikh doomu poftan lu yéemee ngoogu moom doom bi moom doomu poftan waaw doom bi maa ngi doon waaj ñëwaat sax gépp kër goo xam ne dafa tëju bañ jàppe ne kër gii nii moom daanaka rek ubbeekuwut wala yaatuwut wala maanaam jëmmi kër gii nii xéewal lii mooy doom bi waaw lii moo mu ñëw doom bee nekk nii lii mooy doomu poftan bokkut ak nga xam ne bokkut ak tóortóor aha lii nii gépp kër goo xam ne dañoo dem bene maanaam kër gi dafa tëju wala kër gi xéewalam yaatuwut wutal juróomi doomi poftan Baye Cheikh demal nga wut pepp maanaam muy dugub nga wut ci juróom-ñaari kilo juróom-ñaari kilo dugub yooyu noonu nga jël ko nga soq ko jël cox ba ngay jël cox bi boo jëlee cox bi nga xar doom bi jël cox bi dugal ko ci biir sol ko ci ba mu fees ci juróomi doom yi ba mu fees nga sol ko ci ñeenti xibla yi benn bi nga sol ko ci sa reeru juróom-ñaari kilo ya nga def ko laax saraxe ku ko def sa kër dana ubbeeku boo ko bëggoon a étage wala nga bëggoon koo tabax wala loo fa bëgg a def insha allahu rabbi taala dañ ci def lu kawe sa njort insha allah moom poftan njariñul kese la xam naa buñ ko toppee dana gën a kii macha allah waaye nag ndax lépp suñ borom bindu dara ci asaar suñ borom li mu bind lépp lay jariñ doomi macha allah benn nit ki xam ko jariñoo ko wala mu ñàkk koo xam bañ koo jariñoo ndaxte lépp it sunu borom moo ko joxoon xam-xam la ñu jox sunu maam aadama yóbbuwul lépp lépp da ko fee bàyyi ko fi ay sëtam ndax waxal la ma aadama lasmaa kullaha lépp ci alxuraan day delluwaat kon loolu mooy poftan sëñ Baye Cheikh bëri njariñ lool waaye lii moom képp koo xam ne sa kër tëju na te nga bëgg kër gi tijjee ko xéewale moom wutal juróom yi nga def ko nii ma ko waxee incha allah jërëjëf sëñ Baye Cheikh macha allah am mbégte lool nag di la sant macha allah sëñ Baye Kilo si li nga xamante ne leeral nga ñu ko mooy si njariñu poftan dëgg-dëgg mu mel ne daam benn buñ fàtte woon boo xamante ne xëy na sax yaakaar naa war naa ami njariñ muy poftan boo ko daggee am na lu mel ne ndox mu weex mu si am meem mu siy toq di génne ndax loolu am nay njariñ waa jërëjëf sëriñ Baye Cheikh meenum poftan nag xam naa ne daa xaw a bokk ak xas mi daa xaw a bokk ak xas mi kon loolu moom du mën a nekk mi ngi mel ne comme ni ma la mën a misaare Baye Cheikh li ñuy wax naan kuy def garab goroom rocc ko da nga rocc ba rocc garab gu am dégg comme ku mel ne sëñ Baye Kilo nga xam ne moom mën naa muñ lu ne nit mën na koo tooñ ba toññar bi ko te du jéem dara da koy bàyyeeg yàlla rek jàpp ci yàlla am na ñoo xam ne ñoom melun noonu boo leen defee léegi ñu def la léegi am na sëriñ soo xam ne moom dañoo xajam boo leen tooñee léegi dañ la koy wan léegi waaye nag meenum poftan moomu tey jii nii sëñ Baye Cheikh bu la nit tooñoon nañ bàyyi noonu sax ñoo ngi jéggalu nañ ko kii foofu loolu moom naa la ko wax nii ci suuf rek
waaye du yu may béral ndax bëgguma nit ñi di ci loru wala di ci lore dëgg la looloo tax te man moom bu ma sañoon lépp luy bàyyi ko ci jëmm ji rek luy jariñ lay doon waaye du lor kenn ndeysaan kon nag ñoo wax nañ ko yemale foofu daal macha xam allah ne mooy gën macha allah ndax day xaw a kéemaane macha allah day xaw a kéemaane macha allah kon Serigne Mbacké Lo macha allah Serigne Mbacké Lo si kàddu yi nga xam ne indi nga ñu ko si njariñu poftan macha allah mu mel ne kon lii leer na naañ kon mbokki internet yéen ñëpp bu leen rombati garab poftan di ko rombee noonu njariñ yi dëgg-dëgg moo si nekk rawatina place bi nga xam ne si day ubbeek macha allah muy tóotóori kon borom place yëpp war nañ koo jël takk ko seen kaw place mu tiim ñëpp macha allah loolu nekk na lu am solo Serigne Mbacké Lo yan kàddu yu mujj ngay dénkaane si njariñu garab yi ñu tàggatoo ko émission bi. jërëjëf Serigne Baye Cheikh li may dénkaane daal mooy ñu wormaal garab yi te jox leen yitte te xam ne garab day képp ko xam njariñam doo ko sàggane te doo ko foye te doo nangu kenn di yàq garab ci sa wet xam naa lii ñu def nii sax dagg ko nii sax ëpp na waaye nag am njàngale la rek moo tax ñu dagg ko nii waaye garab Serigne Baye Cheikh dafa doon loo xam ne lu mat a fonk la te mat a bàyyi xel moo tax ñi nga xam ne ñooy waa service de nuñ koy waxati ñi nga xam ne mooy eaux et forêts boo gisee ma bëgg leen muy man damaa bëgg garab ba ku ma gis nga bëgg garab rek dama lay bëgg ndax sama kër gi ni ngay gisee nii daanaka ay garab yu bari dama ko fi def ngir rek bëgg garab bëgg goo xam ne bëgg naa ko te garab mooy li nga xam ne sooy toog nii sax ci wetam mu lay jox wér-gu-yaram comme nii ñu taxawee nii rek di noyyi nii rek noyyi gi dem ci garab gi nii wér-gu-yaram mu yéeme la ñuy jox garab moom li ma ciy digal ni daal mooy buñ ci toog guddi moom nañ koy romb buñ ca nangoo toog waaye bëccëg moom waaw ndaxte li ngay noyyi nii ci bëccëg gi day dundal garab gi li garab gi dégagé yow da lay dundal te da lay dimbale ci wàllu xëtër comme sag nokki li ngay noyyi comme tey gën a jàppandal sag noyyi moo tax di toog ci garab bëccëg dafa am solo mag ñi dañ koo fonkoon waaye bu dee guddi duñ ko nangoo jege fenn ndax la muy dégagé ci guddi gi loolu genre carbonique la boo xam ne mën na laa lor yow nit kon nga xam ne loo gis mu am njariñ rek am na lor waaye loo mën a jariñoo rek boo ci ëppalee mu lor la kon nag loolu ay mbir la waaye daal garab daal nañ ko fonk te jox leen yitte rawatina garab yi nga xam ne yàlla jox nañu ko ci sunu àll yi muy sumpu muy kàdd xam naa yooyu sax bis dina ñëw ñu gën cee yaatu Serigne Baye Cheikh ànd ceeg waa Bichri Ngabou TV incha allah waaye garab daal képp ku mën a wutub garab jëmbat ko am na solo rawatina nag garab guy meññ garab moom ku ma ciy dénk dama lay wax ne la wutal garab guy meññ nga jëmbat ko ndax bu dul dara yiw lii may wax nag du ma ko waxee ngir fii ngir àdduna waaye ngir ëllëg la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne képp koo xam ne génn nga àdduna sa lépp dana dog ba mu des ñett yi teen boo fi bàyyi woon nit ñi di ca jëfandiku wala doom ju baax joo fi bàyyi mu di la ñaanal wala garab goo jëmbatoon nit ñi di ca jariñu te garab gi ëpp njariñ mooy garab guy am meññet waaw nga xam ne maanaam nit ñi dañ koy jariñu kon loolu yiw la woo xam ne du dog mukk loolu rek day wane ni ñu xam yonent yi fi ñu tegoon garab te garab nag Sénégal gépp ko war a fonk gépp ko war a fonk te it Sénégal tool na foo xam ne dañ góorgóorlu ci di jëmbat garab yëmut ak dara am na nag loo xam ne waxoon naa ko fi ay jamono ba yàlla dogal wax jooju di dem ba yegg ci xalif bi muy ba yegg ci Cheikh Mahamadul Muntaxa ba mu joxe woon ndigal ne nan jëmbati garab loola wax jooja ba ma koy wax ba mu yegg ci kilifa ba yegg ko sëñ bi mu doon lu am solo waaye garab daal nañ ko jox yitte lu am solo foofu rek laa ci yem jërëjëf Serigne Baye Cheikh kon macha allah Serigne Mbacké Lo kàddu yi am na solo lool si li nga xamante ne mooy njariñu garab xam naa nag émission bi dañ koo tuddee émission gàncax gi maanaam lépp loo xamante ne ak gàncax la rek danañ si waxtaan kon yow mi nga xamante ne dangaa bëgg topp li nga xam ne xam mboolem garab goo gis rek xam ay njariñam topp ñu si seen site yi nga xam ne mooy Bichri Ngabou TV ak Ngabou Xam-Xam TV macha allah bis boo si tàppe rek boo si abonné danañ si indiwaat yeneen i garab duñ yem si yi bong ñoo ngi waat si yeneen donte sax dañ naan mënuñoo matale garab yëpp waaye li si ëpp daal danañ ko def incha allah Serigne Mbacké Lo may leen si ay secret poftan gi sax bàyyeeguñ ko ndax am na yoo xamante ne war na ko see joxewaat incha allah beneen yoon lay doon bu soobee yàlla kon nag nañ ko toppee noonu mbokki internet yi képp koo xamante ne maanaam Serigne Mbacké Lo li mu wax xaw nga am lu la si lënt wala xaw nga am loo xamante ne xaw naa tee sa xel wala sax nga am loo bëgg loo xam ne mu jëflante seeg yow si wàllum garab gi ndax ubbeeku geeg yooyu ak cat yeeg yooyu nga bëgg mu jëflante seeg yow da nga koy woo si numéro bi nga xamante ne mooy 77 916 15 14 77 916 15 14 boo ko si woowee incha allah di nga ko jot boo ko jotee rek incha allah lépp lu si lënd dana la ko leeralal ba mu leer naññi waaye loo bëgg mu jëflante seeg yow si wàllum garab gi incha allah rabbi bu ko diinee mayam dana la ko defal macha allah kon nag Serigne Mbacké Lo ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di doxa dig daje ba beneen incha allah rek ñu waxtaan waat si yeneen i garab kon Serigne Mbacké kon daal jërëjëf jàmm xéewal jërë ngeen jëf kon mbokki internet yi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf seen émission gàncax gi ak Serigne Mbacké Lo lépp lu leen lënt ci gàncax rek fii ngeen koy
amee ak Baye Cheikh Lo Bichri. kon nag émission baa ngi noonu ci Bichri Ngabou TV Ngabou Xam Xam TV. abonné leen